bi mu ko defee julli ñaari rakk muy lu solennel loo xamante ni tey Cheikh Mouhamadou Mountakha jéego yooyu la defaat tey kenn ku nekkoon di fàttaliku ne bis bii mu woote di ci liggéeyal sëñ Touba kenn jiituwu ko ci mu defee ko it ak engagement boo xam ne keroog bi muy wax dafa ni su fekkoon benn milliard la ñu am te liggéey bi doon téeméeri milliard dañ ko ci dawal wëlbatiku lu ñu am ñu def ko ci tey jii nag fan la ñu toll dañoo wax ne ñun dañoo jaayanteeg sëñ Touba jox ko suñuy bakkan jox ko suñuy alal loolu war naa feeñ ci lii Cheikh Mouhamadou Mountakha woote te yaakaar naa ku gis bi mu joxee ndigale ak léegi doo toog weer wala semaine wala bis boo xamante ni déggoo kër gu mag ci yoonu murit wala nga dégg njabootu seex bu mag ci yoonu murit takk lim bu takku ci ay millions ba ci ay milliards ñëw indil ko bokki taalibe yi daayira yi ñu bokk muy marché yi muy koñ yi muy fédération yi kër sëñ Touba yi national international kenn ku ci ne sa jëf mi ngi teew bi mu wootee liggéey bi démb ak tey am na murit yoo xam ne nee nañu ñoom dara jarul leen sëñ bu teg xeer bi te seen addiye dugul ci liggéey bii kon nag ñu xam ne sëñ Abdoulaye dafa am lu mu waxoon dafa ne woon lu jeex ñu sës ci leneen lu feek ñuy dem leneen new fi te kenn ku ne bañ a xeeb dara loo am ndax sëñ Abdoulaye bi mu wootee liggéey jumaa ji muy ñaareelu yokk bi waxtaan wi mu mujj def 1987 89 nga xam ne ba mu ko defee ci kori googu daanaka ay fan yu néew lañ ci teg mu wuy ji suñu borom wax ne li ko ci yéem ci liggéey bi mooy xaalis bi dajal na ci lu mat juróom fukki bërigo yoo xam ne ay paset la 5 tonnes yoo xam ne ay pièces de monnaie la ay ñaar dërëm ay fanweer ay ñaar te neen loolu koo la ci jox da naan bii sama baay laa ko joxeel bii sama maam laa ko joxeel bii sama doom laa ko joxeel defal ma ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi gis nañu murit yoo xam ne dañuy joxeel seen i wayjur seen i maam yi faatu dem àllaaxira bu yàgg ngir xam ne liggéey bi mën na leen jariñ àddina jariñ leen àllaaxira kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha foofu lañ ko war a wuy si foofu lañ ko war a fekk si ci liggéey bii mu woote te xam ne ab murit lépp lu mu am bu ko joxul sëñ Tuubaa rek àddina nax na ko te fii moom day loo xam ne koo ci def di nga feeñ àddina feeñ àllaaxira loolu sëñ Tuubaa waxoon ku ci gën a jëf yaay gën a jëm kanam yaay ëpp daraja muy liggéey boo xam ne tey suñu demee ba sëñ bi di ko teg kilifa diine yi ñëw nguuru Sénégal ñëw ñu xam ne sëñ Tuubaa suñu borom fay na ko ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa daan nañ dégg muy wax lu bari ne sama jumaa ji képp koo xam ne borom ndombal tànk nga di ko jéem a gàllankoor nee na suñu borom dina tekk sa ndombal tànk te doo falu ba saa di taxaw kon buñ demee ba di ko def ñi yàlla suñu borom dénk nguur gi xamee ko noonu ndax noonee ko Sëñ Abdou Lahad defe woon 1987 le 18 mars ministre de l' intérieur Medoune Fall la nguuru Sénégal yebal te ñu yebalaa ministre de l' intérieur di wane ne kon Serigne Touba mbiram kanam rek la jëm te du dellu ginnaaw kon nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom kattanal ko ba liggéey bii mu teg ko ba lépp àgg. du hasard. waaw mars bi nga nekk noonu. waaw. xam nga mars le 4 mars la sëñ Modou Moustapha itam tegoon xeer bi. dëgg la. le 6 mars sëñ Sidi Mokhtar ñaari sooroor yi tey ñu ngi ci